yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne gore moo tax biñ demee ba daraje xaadimu rasul nga xam ne marta bu mën a dikk bu mës a dikk àdduna moo la sut marta bi alxatmiyati bi nga xam ne dañ ko jox Seydina Seexuna Ahmad Tijani ku ko nekk da ngay nekk alxut bu nekk alwaris nga xam ne yaay yilif àdduna bépp suñu borom da ko joxoon am na ñeneen ñoo xam ne dañ ci wax ne dox na tapp am na ca tapp beneen barta bala waaye marta bam xaadimu rasul sëñ Tuubaa nee na fa ko sunu borom dencoon nit ñi dañ ko tegut bët ba mën koo laaj yàlla nee na man nii la ko sunu borom dencaloon nee na waajahtu kulli lahu wal juudu munsakibun naxwi wa min faydihi l masbubi axtarifu sëñ Tuubaa nee na fa ma tànqee ca géej gi sunu borom ya nee na damaa jël sama lépp sama mbooloo sama lépp ñëw ne mëkk ci kanam sunu borom ne ma loo fi bëgg ma jox la ko ma ne ko li nga daan may yonent ya sababu la tax nga daan may la bëgg nga defal ma ko moo ko bind moo ko wax nee na sunu borom defal ko loola moo nekk ci loxol sëñ Tuubaa moo tax bu woote nit ñi danañ ko wuy si buñ laaje ci moom danañ joxe nit ñi amuñ sago ci moom ndax yàlla moo ko fayee loolu ba nopp nit la ko gore bi mu dikkee ci kaw suuf tubaab bi dikk mbooloo mi na fi Cheikh Mamadou Lamine Dramé ginnaaw Cheikh Omar Foutiyou ay waajuram nekkoon fa fële ca Poroxaan ñu xam xare waaye lislaam képp di leen jaral fuñ mës a tuxu samp fa daara tàmbulee jàng ka jàngale tubaab beeg fitna fekk leen fa bañ jóg loola di tuxu ay daara jóge ca Fuuta di dox ba àgg Poroxaan gee tey jaar naawel googu it fenn foo dem fekk fa maamam mu tëdd fa te dara taxut lu dul jihaat ci yoonu yàlla loole nag sunu borom da leen ko fay sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa rongañ yi mag ñu baax ñooñee la leen sunu borom faye kenn dootu gisati ci àdduna ku def lu mel ni li sëriñ Tuubaa def kenn dootu ko def nee na defal naa sunu borom liggéey boo xam ne yàlla defal na ma ci biir liggéey ba loo xam ne dootu ko jox kenn kon nag ku defal yàlla yàlla defal la yàlla nag loolu mu wax ne nguurug sunu borom bi mulku la si laysa lahu mu baax lii xaadamaa xabaanil mu baax nee na ci misaal tey lii nuy faral di wax toujours coow li jëru ko ni nguurug yàlla gi mel nga xam ne kenn mënta dëkkanteeg yàlla nguur nee na li tudd ak murit Sëriñ Tuubaa ak lu aji ci moom nee na noonu la mel dootu leen ko gisati ci àdduna kenn mënutata xëcc kenn mënutata liggéey ba am li ma am ak jagle la moo tax sakartuhu isxasani bi xidmatil maaxisani saa xidmatin fil alani law fakk wala mi koo xam ne ba ngay laata jóg lañ dagg say jëng xam ku ne xam na ne dogal bu yàlla bu ca ësal la woon loolaa tax kon nun war nañoo sant yàlla bu baax a baax a baax a baax te góorgóorlu ci liggéey bi ndax waa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma moo ñaanal yàlla ne ko nag ma xiirtal ma bëgg a liggéey lislaam liggéeyal jullit ñi wasalaamu aleykum wa rahmatullah sëriñ Muntaxa Basir mii nag des di war a roy ci moom ak taalibi man de teg naa sama bët bi fi sëriñ Moustapha Basir nekkee am na mbokk yu ma daan wax ne sëriñ Moustapha sëñ Muntaxa de bu xel xom jotee liggéey buñ ko santee ab liggéey boo séenee sëriñ Muntaxa da ngay jàpp ne taalibi bu ñu yónni la dafa leewaayu yàgg liggéey sëriñ Tuubaa liggéey la fa nga toog di fa jaamu yàlla moo la dàq jaamu yàlla su dee jàng alxuraan da koo mokkal su dee xam-xam noonu la mel sëriñ Tuubaa liggéey la da ngay boole liggéey ak jaamu yàlla barke ba nga xam ne moo ànd ak loola foo nekk mu fekk la ci kon ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal mbooloom taalib bi yépp la seen xol sedd ci moom ñu ngi koy gërëm baax di siyaar di sant jëwrinam ji mu àndal muy Cheikh Mamadou Basir yàlla na yàlla yàggal ko te dëgëral ko ci ginnaaw moom it rafet nañ jot ci moom bu baax a baax rafet aw doxinam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf